waxi sëriñ bi ci xasida yi. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee nañu bu ma saa wax sama téere ba nuuru daare ni la ci jublu, bu ne téere ba muy fulkul mashxuun wala muqaddamatul xidma ci yenn nettali yi. naka xasida ak muqaddamatul amdaax sëriñ bi naru ko woon a génnee, waaye dafa am lum doon binduloo sëriñ Musaa Xalima wanaale ko daldi ne ko moom nag daawurut a génn, waaye téye ko xool ko féeg ngoon. ba ngoon jotee ba mu ko andee sëriñ bi laaj ko lu mu ci jot mokkal, mu ne ko fukki bunt ak ñett, mu ne ko kon faat na, mu ne ko kon de faat na. sëriñ bi nee na waaw sëriñ bi mas nañuy jàng barsan ji sëriñ bi génn ne jës bu mawaahibu muqaddamaat limaahin basirin doy nañ sëkk. am na ku mas di jàng jaalibatul maraaxib ci buntu sëriñ bi fukki yoon ak ñaar, ba mu àggalee sëriñ bi génn ne ko yow jàmbaar nga de, mu ne mes ba tey jii kenn xamul fu mu ne. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na xasida min al-lawhil mahfuuz ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci munkar ak nakiir. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na xasida jaawartullaha ku ko mokkal duñ la laaj ci bàmmeel. sëriñ bi nee na jës bu mawaahibu muqaddamaat ñooy ay fasam yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen danañ la cëppeel aljanna. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na xasida yi bu doonoon ay picc, jàngkat yi ñooy laafi, diglukat yi doon donq yi. sëriñ bi daana warlul ku mokkal bismillaahi ik fi nii aw fas ak 27 ak aljanna. sëriñ bi nee na yéefar bu mësta jaamu yàlla bu faatoo nga bëggal ko aljanna, jàngal ko muqaddamatul amdaax ba ci yubashiruka albaaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati sa na yi jërul sax ngay àggale. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na li ma leen di defal duma ko def ci alquran, duma ko def ci werdu, ci sama xasida yi laa koy def. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na bis taalibe yi ku ne na ma andil xasida gam yor te bu kenn andi xasida gum moomul. bañ ñëwee mu ne leen dama leen a bëgg a wax fa xasida yi di mujj ak yéen. daldi ne ku faatu ci yéen bañ koy waajal mboolem xasida gum amoon di ko fonk wala mu mokkal ko ci dënnam day soppeeku jëmm ju rafet mel ne mbokkam. buñ demee ba yoor ko ci bàmmeelam ñu nekk fa ak moom di ko wettali di ko leeral ba mu dekki. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa laaj mag ñi ne leen sama téere bi ñuy wax nuuru daarayni ndax xam ngeen lu muy firi. ñu ne ko xanaa leeruk àdduna ak alaaxira nga ci jublu. sëriñ bi ne leen déedéet, ndax àdduna du kër, li ma ci jublu mooy leer gi lay tee tabbi sawara di la xëcc ba dugal la aljanna, ndax sawara ak aljanna rekk ñooy kër. sëriñ bi nee na yowmal qiyaamati ku mën a yor raayawu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama buñ jàngee wenn way ci muqaddamatul amdaax dana ko wacc daw. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na li ma tax a bàyyi bind saafara mooy yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama dafa miin jëmale gi may jëmale sama xalima ci moom ba bu ma jëlee sama xalima mu reex ma daldi bàyyi la ma naroon a bind far jëmale ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ak téere xam-xam yi sëriñ bi daana yër ci ak njëkkam minhaajul abidin bu imaamul Xazali lu bari ak tafsirul jalaalayni ak kasful xumma daana yër lu bari ihya ulumi diin.